am na yu bëri yi xew ci réew mi actuellement malheureusement les médias classiques yi nga xamante ni ñu ngi doon xaar ci ñoom yenn taxawaay yi amuñu ko ci télé digital yi ñoom ñoo jël le relais pour que citoyens yi ñu mën a am les informations justes. Pour preuve ce qui s'est passé à Ngor bu dul woon ñenn ñi ci télé digital yi duñu ci jot même si médias classiques yi aussi am nañu seen solo ci réew mi ci approfondissement wu démocratie te ñu leen ciy gën a ñaax di nuyu vraiment sénégalais yi ñuy seetaan yëpp di wax ni di rappeler juste que mouvement des forces vives du Sénégal bi nga xamante ni moom mooy F24 bi ñu koy lancé keroog ca Goodred ñu ngi tolloon ci 112 organisations et personnalités indépendantes membres tey ñu ngi ci 175 si je ne m'abuse boobu ba tey sénégalais yi ñu ngi jógee fépp ci Sénégal ak ci diaspora bi à travers seeni organisation muy organisation politique muy ay organisation de la société civile muy juste de simples associations citoyennes mais aussi des personnalités indépendantes ñu ngi ñëw di signer charte d'engagement pour bokk ci combat citoyen bi nga xamante ni peuple sénégalais dëgmal na ko à travers les forces vives du Sénégal dafa am ku nekk di wax et ça gêne un peu di wax aussi ni et di rappeler ni ponk yi nga xamante ni moom moo ñu tënk ci biir force vive du Sénégal bi nga xamante ni damay aussi vraiment revenir un peu avant may continuer ci historicité wu cette plateforme là ñun ñu bëri ci ñun ñu ngi woon ci M23 doyen Mbodj mii toog nii mu ngi woon M23 amoon ci rôle yu am solo ak ñeneen ñu nekk ci salle et même ñenn ci journalistes yi nga xamante ni ils ont été témoins M23 ça s'est fait au fil du temps au fil ñuy avancer mu am ay force am ay faiblesse am mais F24 bu ngeen ko xoolee organisation bi nga xamante ni la dañu ko sos rek mu am manko bu am solo à travers les acteurs politiques société civile ak ñeneen et tey jii nii gis ngeen posé guñu sax première activité majeure mais gis ngeen dayo bi mu am ak attente bi sénégalais yi am ci moom attente yi nag bokk na ci mbirum troisième candidature Macky Sall bi nga xamante ni c'est non négociable te mënul nekk te du nekk ci réew mi parce que suñu charte ndeyu réew mayu ko mais aussi la morale et l'éthique politique mayu ko en tant que président de la République comme ni ko doyen Mbodj waxee ci note introductive am beneen ponk bi mooy fexe ba tous ces centaines de sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci biir kaso yi ñu ngi leen fa tëj ci lu dul dëgg du yoon parce que duñu jibal seen kaddu ci réew mi ni muy doxee ci suñu justice ni mu doxee ak yeneen ñu jàppale ne leen ràpp ci kaso bi tous ces sénégalais yi nga xamante ni dañu bëggoon exercer un droit constitutionnel de marche ñu jàpp leen ci lu dul dëgg du yoon ñu tëj leen ci kaso yi que ñu libérer leen li mu gën a gaaw loolu mooy ñaareelu ponk bi ñetteelu ponk bi mooy artifice politico-judiciaire yi nga xamante ni Macky Sall mu ngi ko teg muy ay ndëgg sërëx à travers des articles du code électoral L29 L30 ak L57 bi nga xamante ni permettroon na ko mu écarter ay candidats et tey jii gis ngeen avec Ousmane Sonko aussi artifice yooyu la nekk di utiliser pour l'écarter du jeu démocratique mu bañ a dem élection que artifice yooyu ñu dindi ko ci li mu gën a gaaw ñu modifier ces dispositions là pour que ñu dem ci ay élections yi nga xamante ni Macky Sall du galgal benn candidat ñi war a bokk yépp ñu bokk. Et pour terminer aussi wax nañ ci mbirum parrainage bi ñëpp gis nañu dans l'esprit je pense que la plupart des Sénégalais étaient d'accord mais ci niñ ko tegee baaxul parce que y a du nébuleux acteurs yi tooguñ ñu waxtaan ci les dispositions de mise en œuvre du parrainage que ñu xoolaat ko et enfin dans le prolongement de tout ça mooy qu'on aille vers des élections yi nga xamante ni day doon des élections libres et transparentes bu Macky Sall dul bokk mais que du galgal kenn loolu moo tax a jóg F24 ñu woote nag ndaje mu am solo muy le premier acte d'un plan d'action bi nga xamante ni ficelé nañ ko ba pare dinañ ci ñëw ci ay jamono waaye nañu xam ni tey mooy bés bu njëkk bi te muy bés bu rëy ci suñu démocratie ci suñu histoire parce que c'est le début de quelque chose et le début de quelque chose de grand
citoyens yépp à travers le F24 dañu woote tey vendredi 12 mai 2023 à 15 heures ca place de la Nation pour am fa rassemblement bu mag bu historique pour won à l'Afrique et au monde entier que le peuple sénégalais dans son écrasante majorité nangu la àndul ak Macky Sall ci yii mu nekk di def ci réew mi. Sénégal toll na fi nga xamante ni léegi dañ am na ay zones yi nga xam dafa mel ni bande de Gaza gis ngeen bu ngeen demee Israël ni ñuy jëlee armée Israël di occuper yenn espace yi di noot population yi fa nekk di biir dugg ci biir kër yi di boom nit ñi di def naka sudul noonu boo demee fu mel ni Ngor loolu fa ne réew mi léegi fépp tuutee mi ñu foog ni loolu moom mooy tax sénégalais yi ñu ragal ba duñu taxawaay bi war face à l'histoire pour que suñu démocratie yi ñu aar ko loolu bu dee loolu lañ foog dañuy nax seen bopp ndax tey incha allah place de la Nation dina am lu rëy li fa tàmbale à travers une vaste mobilisation très forte des Sénégalais mais une mobilisation pacifique parce que c'est ça notre force une vaste mobilisation bugg nañu tey place de la Nation ku fa ñëwul 14 heures ba 15 heures waaw di nga am ay difficultés pour accéder parce que Sénégalais yi ils sont déterminés à ce que tey ñu ñëw fa woon monde entier ni Macky Sall 3e candidature am mënul nekk te du ñu nangu Macky Sall di galgal ay candidats te ay élections yu libre yu transparente la ñu bëgg bi nga xamante ni ki ci war a bokk ku ne dina ci bokk que Sénégalais yi ils sont déterminés à se battre pour ça donc di jox dox daje ñépp et puis di wax ni les seules couleurs qui vaudront tey place de la Nation mooy les couleurs de notre nation qui nous unissent toutes et tous mooy le vert le jaune et le rouge gis ngeen à travers les appels de tous les leaders du F24 ñoom ñépp ñëw nañ ci loolu mooy le vert le jaune et le rouge le t-shirt de Y'en a marre le t-shirt de LD Debout de République des Valeurs de FRAPP nitu dëgg de PASTEF le fanion de je sais pas Agir ak toute autre organisation day éclipsé wu au profit de nos couleurs nationales mooy le vert le jaune et le rouge tey place de la Nation ci loolu la ñuy woowee sénégalais mu am rassemblement bu am solo ñu duy ko ba mu fees ba mu dem booru place de l'Indépendance ci discipline ci pacifique bu ñu paree li ñuy def comme premier acte que bépp citoyen bi fa nekkoon booy dem fexe ba mbuus yi fa newoon gobelet yi fa newoon salte yi ñu fa fekk sax yi nga xam ne ñun indiwuñ ko fa ñu fexe ba bu ñuy ñibbi ñu jëlee ko fa ba mu set wecc mu doon un message fort qu'on lance au régime de Macky Sall et au monde entier pour ñu xam ni Sénégal fu mu newoon jógewu fa li tax ñuy naan vitrine démocratie la ak fulla ak faydawu peuple sénégalais jógewu fi loolu la ñu war a wone tey place de la Nation pour que Macky Sall ak ñi mu àndal ñu xam ni pendant qu'il est encore temps que dañu war a taxaw que ces points du F24 ci li mu gën a gaaw ñu dox ci ñu fexe ba lijjanti ko au plus vite bu soobee yàlla jaa ngeen jëf